dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien yoonu Sénégal tey lañ koy teg ci taabal ji waxtaanee ko nag yoonu Sénégal moom tey lañ koy càmbar ba mu tëddee nday ji seex njaaxaanaay ku nekk mën cee gis boppam ndax waxtaan woowu dina jur njariñ nanu xool ba xam fu muy mujjee li amoon démb ca tribunal bu Ndakaaru moom mooy Bah Diakhaté ak Imam Ndaw géngante bi ci tàmbale ba la tàmbale kii naan diw laa dégg mu wax Bah Diakhaté ne recette ay document daal ne am na ay preuve ne Ousmane Sonko jaay na kër à 100 millions ak Bassirou Diomaye Faye ku ci nekk mu tuumaal la daal ne am na ay kayitam waaw procureur daal ne maître El Hadj Diouf na nga dakkal sa wax jooju nga naan dañuy mel ne kuy xoxatal Bah Diakhaté ngir bañ mu wax waaw moom procureur moo ne dafa bëgg ñu tëj Bah Diakhaté juróom benn weeri kaso ak 20 000 junni àttekat yi ne ko may ñu fii ak le 3 juin dinañ la wax fan la ñuy mujjee ak dossier bi dem ci yoon démb moom mooy ki ñuy wax Doro Gaye la ñu fekk ca teeru bi jàpp ko yóbbu ko ba teg ko place agum ndax dafa am ku ko porter plainte ci lu tolloog 1,2 milliard ci ak suuf su mu jaayoon fii ci aéroport bi mu ne bàyyi yi mu yoroon moom Doro Gaye président Macky Sall moo ko doon jox ngir léeg-léeg mu ko doon jaay di ko ci fajal yenn soxla yu secret yi ca police ba doomi Mansour Faye ci yoonu Kébémer bi lañu ko jàppee mu yor 20 millions ak juróom mu am nu mu waxee ak alkaati yi ñu nangu xaalis ba Mansour Faye dëppaat dellu kalaame alkaati yi ñu arrêté leen boo sàgganu danañ leen rajjee ca liggéey ba ñu daal liggéey waaw Sénégal la bëjoo nag war na noo football ak Mauritanie ngir xam kan mooy dem coupe du monde ci ñun yàlla nañu yàlla may kenn ak jàmm jërë ngeen jëf. bisimila daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News dialogue national bi ubbi tey te nu jagleel ko justice moom la yéene kaay yu bari yittewoo ci talaata ji 20 fan ak juróom-ñetti weeru mai atum 2024 le témoin ne justice ca boppam la ñuy taxawal ca kanamu projet ba càmbar ko xool la ca dëng ñu jéem koo joyanti yéene kaay bi ne njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye moo woote lu ni mel te lu mu diggee woon la nag ba muy wut réew mi ndaje mooma journal bi ne tey lañ koy ubbi ca jam ñaajo ci teewaayu boroom xam-xam yu bari yu ne ci réew mi enquête ne ndaje mooma réew mi ngi ciy xaar lu baree bari enjeu yi journal bi ne foo ko nattu weesu na ko ndaje mi la ko wutale gi fi daan am yéenekaay bi jox na ci kàddu société civile bi mu njaay siise bu ONG 3D di joxoñ li mu jàpp ne war nañu koo def ngir coppite am Alioune Tine bu Africa Jom Center ne li ñu war a soppi kay du lenn du dul justice à deux vitesses maanaam yoon boo xam ne du tëddee njaaxanaay yoonu kumba am ndey kumba amut ndey Eliman Habikan bu mesure ne conseil supérieur de la magistrature bi itam daf fi war a jóg yor bi ne coppite yaskan wi xaar yépp ci wàllu yoon tey ji lañu koy teg ci taabal ji waxtaanee ko ci bëccëg bi nu jagleel dialogue national journal bi ne justice lañu ciy càmbar justice booba nag yéenekaay bi ne bu tëddee njaaxanaay askan wéppay am yaakaar El Hadji Aya Boun Malick Diop mi jiite SYTJUST ne li ñu war a def kay mooy xalaat ci naka la ñuy améliorer qualité service public ci wàllu justice fexe daal ba nit ñi buñ amee soxla ci wàllu yoon buñ fay jugee am mbégte Vox Populi ne loolaa tax a jug assise yi ñu jagleel wàllu justice te muy ubbi tey yéenekaay bi ne waaye démb directoire bi daje na ca Sicap doon waajal ndajeb tey mi journal bi ne ndaje mooma ci juróom-ñeenti ponk lañu koy teg muy ay thématique yu ñuy waxtaane bokk na ci statut magistrat yi conseil supérieur de la magistrature procès pénal yi diir bi muy am waaye itam sanction pénale yi maanaam daan yi ñuy teg ci kaw nit ñi condition de détention yi ni ñuy téewee nit ñi ci kaso yi waaye itam privation de liberté yi maanaam ni ñuy xàññee nit ñi seen liberté code de procédure pénale ak régime sanction pénale yéeni kaay bi ne loola lépp danañu ko waxtaane waaye journal bi wëlbatiku mel ni ku naan lii lépp it waxtaane woon nañ ko fi noona lañu yeggee li tukkee woon ci ndaje yi fi amaloon ci wàllu justice weeru avril atum 2018 journal bi ne ay coppite yu am solo it le professeur Isaac Yankoba Ndiaye ak ñam bokkaloon comité de concertation sur la modernisation de la justice tegoon ci taabal ji gannaaw waxtaan yooyu yéenekaay bi ne fukki dogal ak juróom-ñeent jëloon nañu ko ngir équilibre des pouvoirs maanaam pouvoir judiciaire pouvoir exécutif ak pouvoir législatif kenn bañ caa yàqal moromam leen statut magistrat yi yéenekaay bi ne dëxañu nañu ko ci yooyu les mesures defoon nañu itam fukki recommandation ak ñaar yoo xam ne jubluwaay ba du woon leen lu dul justice moom boppam rawatina ak conseil supérieur de la magistrature ak deltu ginnaaw gu ci exécutif bi di deltu ginnaaw maanaam président de la république dootul toogati ca conseil supérieur de la magistrature googa ni ñu tasaaree yoon ci réew mi it ak jafe-jafe yi ci am yéenekaay bi ne waxtaan yooyu amoon atum 2018 joxe woon na ci juróomi saafara yuñ jàpp ne buñ ko doxaloon tey jaratul woon ñuy def ndaje ci wàllu yoon ndax lépp dana saafarawu point actu naan ndax saafara coowal justice ci réew mi sukkandiku ci assise nationale yeeg la tukkee woon ci commission nationale de réforme des institutions doyu ca yéenekaay bi ne gannaaw assise nationale yi rapport CNRI ak waxtaan nañ fi amaloon ci wàllu justice ana lan lu bees moo mën a tukkee ci ndajam tey
mi. yéenekaay bi ne ndax daje yi ñu fi amaloon ñu naan ko assise nationale ak liggéey bi professeur Amadou Mokhtar Mbow liggéeyoon ca CNRI joxoñoon na ay coppite yuñ jàpp ne buñ ko doxaloon réew mi tegu ci yoon bokkoon na ci ab cour constitutionnel ak yeneen. yéenekaay bi ne ndax du ci assise nationale ak CNRI lañ nar a sukkandiku ci waxtaan wi ñuy ubbi tey ca Diamniadio. Macky Sall journal bay fàttali ni gannaaw waxtaan yooye amoon ca jamonoom coom-coom la tegoon ci lépp lu nu ko joxoñoon niy saafara ngir jubbanti yoon ak ni muy doxe ñu des ci wàllu yoon ak l'info muy dellu si ci procès Bah Diakhaté ak Imam Ndaw mi amoon démb ca tribunal yéenekaay bi ne waaye dafa mel ni nguur gu bees gi lañu fa doon àtte ña leen doon layal amul lu nu yàqul nguuru président Bassirou Diomaye Faye gi waaye journal ba ne la ñu yàq premier ministre Moro Keteme yéenekaay bi ne la ñu jàpp ñoom maître Alioune Badara Fall ak maître El Hadji Diouf ak ñeneen mooy premier ministre bi moo ëpp doole président de la république ci nguur gi ñu yegg sax ci ne tey dañoo am président boo xam ne ci wetu premier ministre la nekk maanaam njiitu jëwriñ yay doxal la mu wax njiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko ci wàllu promotion homosexualité maanaam dooleel mbiram góor jigéen ak këram gi mu ne jaay na ko atum 2018 réew mi quotidien ne Bah Diakhaté puusu delluwut ginnaaw la mu wax da koo dëggal leneen lum dëggal it réew mi quotidien ne mooy la mu wax colonel Abdourahmane Kébé journal ba ne waaye ba ñu yeggee ci di ko laaj la mu wax ci Ousmane Sonko ne dafa doon def la ñu naan acte contre nature journal bi ne lépp nag da koo delloo imam Ahmed Tidiane Ndaw procureur nag ba ñu layee ba noppi réew mi quotidien ne sàkku na ci yoon mu daan ñaar ñooñu juróom benn weeri kaso yu ñuy tëdd réew mi quotidien ne ñetti fan weeru juin la ñu leen di jox seen verdict laas yéggee ñu loola it xamal ñu ne juróom benn weeri kaso la procureur bëgg ñu daan ko imam Ndaw ak Bah Diakhaté la ñu wax ca tribunal ba yépp nag source a man ko tuddee show ne Bah Diakhaté ak imam Ndaw démb yébbeeku nañu ci kanamu àttekat bi kanamu tribunal bi imam Ndaw ba mu taxawee ca kanamu àttekat ba nag nee na mësta wax ne mi ngi jéggalu wala dañ koo juumloo ci kàddu yi mu yëkkati te it ba muy signé procès verbal bu police ba daanaka danoo wañ loxoom enquête ne Bah Diakhaté moom la mu wax teg giwu ca lu toll ni tarfatal ay ni Le Quotidien ne moo taxit procureur da koo bëgg a déconnecté nee na nanu ko tëj juróom benn weeri kaso yu muy tëdd ñi luubal xaalisu coronavirus bi dañu leen di tëjam déet Le Quotidien ne li leer daal mooy ministre de la justice yàqamtiwul ndax procureur ba mu ko laajee ndax mën naa tàmbali topp ya ba léegi yéenekaay bi ne jëwriñ ji tontoogut ñenn ci jëwriñ yu bees yi ni ñuy tontoog ni ñuy waxe Walf Quotidien ci la xëy ne jafe-jafe gu rëy lañu am ci seen wàllu communication journal bi fësal ci xëtam gu njëkk premier ministre Ousmane Sonko El Malick Ndiaye Birame Souleye Diop ak Moustapha Guirassy waxtu woowa ci xët gu njëkku l'informateur Abdoulaye Wilane lañu fay fekk mu yor kàddu parti socialiste ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko xàmmeewunu urgence xàmmeewunu itam luy priorité yéenekaay bi jàpp ca loola ne parti socialiste soobu na ci opposition bu tàng bi booba jamono Direct News a teg gëtam ci fonctionnaire yi mu ne dañoo am alal ju baree bari te jëlewuñ ko fudul ci luubal yi ñuy def ak tëgg wëndeeli ci wàllu suuf coowal suuf sax libération di ñu wegal jamono jooja ne moo waral ñu teg loxo homme d'affaires bi di Doro Gueye yéenekaay bi ne benn milliard bu teg ñaar téeméeri million la encaissé ci ay boo yoo xam ne dara baaxu ci journal ba ne teeru bi lañu ko jàppe yóbbu ko section de recherche waaye bam janow gendarme yi moom PDG bi Macky Sall la yebbi lépp ne moo ko jox ay boo ca situ ancien aéroport ba ngir mu jaay ko mën a financer mission secrète yoo xam ne moom Macky Sall moo ko dénkoon libération ne lii lépp nag li ko sooxe mooy plainte homme d'affaires bi di Zakiloulahi Sow Doro Gueye taxal na Macky Sall ca kanam enquêteur ya l'observateur it loola lañu wax ci mbiram homme d'affaires booba ñu teg loxo démb journal bi ne Zakiloulahi Sow moo plainte ngir escroquerie foncière bu tegu ci lu ëpp benn milliard journal bi ne loola waral ñu teg ko loxo moom Doro Gueye waaye gannaaw ba mu tuddee Macky Sall nee na noppi na ngir fay te it mën naa sax avance juróomi téeméeri million fii ak ñu cay àgg l'indépendant ne Sénégal li mu am ci meññeef yu ne ci suuf si muy juri milliard teewul wàll woowa yéenekaay bi ne réew mi daf cee tumranke ba yegg ci lool waral muy laaj ndax danoo war a xoolaat contrat concession yi nanu ko joxe ndax lay génn ca suuf soosa la muy bari alal ja cay jóge la muy takku askan wi gisuñu ci seen bopp ca le regard Cheikh Oumar Diagne mel ni ku naan diine moom dana gis boppam ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye gi moom Cheikh Oumar Diagne ma ngay xamle ca boobaleb yéenekaay ne jàkk sax danañu ko tabax ca palais ba moom mi fi waxoon ne ab loge maçonnique daa nekk ca palais ba nee na ci mission la nekk bu weesoo fonction ministre conseiller yi mu yore xamle na it moom Cheikh Oumar Diagne ne diggante àllarba ba ñu ko tabbee ak àjjuma ba muy tàmbalee liggéey wàccee na kaamil ca palais ndax nee na 7 heures lay xëy te itam bëccëg bi saa yu toogee deful dara ma ngay jàng alxuraan journal bi ne kon Cheikh Oumar Diagne mi ngi ci mission wu sellal palais de la république président de la république Bassirou Diomaye Faye waxtu woowa enquête di wax ci tukkeem gi muy wàcc France yéenekaay bi ne tukki googa nag mënees na ci aséentu ay coppite ci jëflante gi diggante France ak Sénégal gi nag mi ngi ci yoonu moom boppam ci wàllu dund l'évidence ne Ousmane Sonko moo ko wax di ci dalal yit xelu askan wi xamal leen ne lu mën a nekk la Ismaïla Madior Fall moom ca bés bi le jour ma ngay xamle ne teewam ca assise de la justice ya tey du mën a nekk ndax dafa am leneen lu mu war a def yéenekaay bi ne waaye ba mu noppee ca wax lu tax du mën a teew wax na itam ne li professeur Jacob Ndiaye càmbaroon ca atum 2018 bu nu ko doxalee yoon dina jubbantiku ci réew mi ñu des ci wàllu yoon ak booba lépp yéenekaay bu nu yëgal ne doomu Mansour Faye dañu koo jàpp ak $20 million yu mu yoroon amul lenn lu muy def lu dul ger ñaari takk der di policier ya ko jàpp
journal bi ne policier yooyu newoon ca Kébémer nag danoo encaissé bàyyi ko mu dem. Mansour Faye ba mu ko yégee mu dem kalaame ko kilifay police ya ñaari agent yooyu yéene kaay bi ne dañu leen suspendre te bu ñu maywul ci radiation la ñu jëm waaye policier yi li leen jaaxal mooy amul génn enquête gu nu ubbi ci doomu Mansour Faye booba. ñu des ak policier yeeg libération mi nu yëgal ne xeex bu amoon Kër Massar moo tax ab policier soqi ay bali fetal ci ñaari ouvrier kenn ko jëlee cay gaañu gendarme ya ko teg loxo yéene kaay bi ne ñoo ko muccal lu ko mooy mbooloo ma ko daloon làpp ko ba mu nooy ndax loola la ñu naroon SAMES ak SUTSAS ga ca SAMU national Vox Populi duñu yëgal booba jamono ne ñetti fanu grève ci lañu nar a sóobu sunu gaydey ñoom sóobu nañu ci wàccaayu jongante gi nar a dox seen digganteeg RDC ak Mauritanie Les Échos ni démb tàggatu nañu juróom-ñaari gaynde nag teeweewunu ko estaan ne fukk ak juróom-ñaar a nekkoon ci tàggatu bu njëkk googa Aliou Cissé ne mbëbët bi du lenn lu dul dellu ca coupe du monde ca sunu làmb ñu ñu yëgal ne Boy Niang 2 ak Reug Reug seen ndaje mu njëkk ca arène nationale danañu ko amal ñaar fukki fan ak juróom-ñetti weeru juillet bi ñu dëgmal yéenekaay bi ne jàkkaarloo booba amateur yi yépp ko yàkkamti feek ñu cay àgg ñun ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.